alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko gis ñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yow li ma sosoon ak yow démb ci waxtu wi wax naa la xarmal geek nañ koy defee julli nga ñaari rakkaa yooye nag su fekkee waxtu wi ngay xarmal dafa nekk heure buñ tere ku fa naafila fuqahaa yi ñaari xaaj lañ ca def ñii ne nañ mën nga koo julli ñii ne nañ doo ko julli ñaari rakkaaya ñàkk koo julli yàqul dara ca aj ga. yow mii di armal tamit soo nekkee jigéen bàyyee ko nga Madinatul Munawwara rek bëgg a xaj si ñëw ba ci yoon wala sax foofa la dabee ngant gu ñu tuddee ngantal jigéen dab la du tere boo ñëwee ba ci Dul Xulayfa fi ñuy xarmalee man ngaa sangu rek sangu man ak du tax nga set bu la neexee tamit nga sangoo ko ci sa hôtel ya ca Madinatul Munawwara nga héene nga sol nag sa yére xarmal yi yow jigéen moom man ngaa sol lu ñu ñaw suturaalal yére sa yaram wi ci yére bu yaatu boole kook fatt ak jot bu dara feeñ ci yow lu dul sa xar-xaram ak sa cati ténk su la neexee loola nga defee ko Madinatul Munawwara soo ñëwee ba ci Dul Xulayfa sangu woon nga ba pare taxul nga set moo tax nag doo mën a julli ñaari rakkaa de ndax setuloo waaye tàbbalal ci sa xol bi ñetti xaj yi ma la waxoon ban nga ci yéenee xaj bu ne ifraat la nga ne ko yow yàlla wuy si naa la ci xaj ak ci xaj su dee tamattu la nga ne yow yàlla wuy si naa la ci umra ak xaj buy xiraan la nga ne yow yàlla wuy si naa la ci umra ak xaj buy tamattu nga ne ko yow yàlla wuy si naa la ci umra kon nga tàbbal ko ci sa xol doonte setuloo su ko defee nag àndal ak toogal ci sa oto tàbbal nga sa yéene waay waxal labbayka allahumma labbayka doonte setuloo yàkki set yëpp ngeen ànd ca soo demee ba Makkatal Mukarrama nag yegg nga fa setagoo doo mën a dem di dugg ca jàkka ja setagoo doo mën a wër kaaba ga setagoo comme wëroo kaaba gi dox Safa ak Marwa du mën a wér toogal dese nga ay fan soo demee ba set nag nga sangu sa sangum janaba ba set wecc nga doora nag solaat sa yére xarmal ya gannaaw bi nga ko summee bi ngay sangu demal nag yow mi nga wëri kaaba ga ànd ak ki set kaaba gi dugg ngeen ci biir kaaba gi ba ngeen ñëwee bul ñëw rek di wër ni julli amee commencement amee ko jeexaluwaay te tàmbali waayu julli mooy kabaaru xarmal jeexalam mooy sëlmal ni la wër kaaba gi amee tàmbali waay amee ko jeexuwaay soo demee rek laajteel kuy wër foo war a tàmbalee boo ko xamut ñoom màndargal nañ la ko ci ab lampe bu verte bu nekk ca kaw boo ko xoolee am na aw rëdd wu ñuul wuñ ko rëddal ci suuf ci maanaam karo yi soo mu tolloog xajarul aswad nekk foofa nga gis nit ñi di fóon di dugal seen bopp yi ca pax mooma di aw doj woo xam ne ci doji aljanna yi la maam aadama ko wàcce xale woon
foofa tolloog xajarul aswad foofa la ñuy tàmbalee wër waaye doo ñëw rek gis ñëpp yi wër ngay wër rek amagoo dara mi ngi mel ni kuy julli fekk na ñëy rukkoo ak sujjóot nga di ko def te kàbbaara gu doo xarmal amagoo julli sa julli gi fasuwut kon ñëwal a ñëw ba tolloog xajarul aswad mu tolloog ak lampe bu verte nga xool ko sa gannaaw da nga ko ca gis boo xoolee ca sa suuf da nga fa gis aw rëdd boo ñëwee ba ca xajarul aswad xatut dugalal sa bopp bi nga fóon ko wax bisimillahi allahu akbar su ko defee nag tàbbal ci sa xol ne yéene naa wër kaaba gi juróom-ñaari yoon nga di ko wëree càmmooy ndax xol càmmooy la ëppee nga di ko wër càmmooy ba benn koñ kaaba gi ñeenti koñ la boo defee benn koñ mooy tolloog fa ñu war a tàmbalee di xajarul aswad nga bàyyi beneen koñ bi bu ko defee ñetteeli koñ ba nag mooy rukkunul yamaani ñetteeli koñ ba boo fa tolloo rek nga teg sa loxob ndeyjoor fóon ko loolu rek ngay def moom kenn du ko fóonee gémmañ soo ñëwaatee nag ba passé ñeenteeli koñ bi noonu rek ngay tolloo xaatu xajarul aswad nga fóon ko ci sa gémmañ soo ko mënut nga teg sa loxo bi fóon loxo bi soo ko mënut ak xat-xat looba nga yëkkati sa loxo rek ne allahu akbar li nga njëkkoon a jàng naan da ngay jël bant teg ko ci xamatut boo yoree bant ma yor bant keneen yor ko rek nga gaañ nit ñi kenn du fa yor bant yëkkatil sa loxo rek nga ne allahu akbar léegi nag ba nga defee loola benn yoon ba xeg si am nga benn nga ñëwaat ba tolloowaat ak moom fóon ko boo ko mënut nga yëkkati sa loxo allahu akbar am nga ñaar ñëwaat nga ba xeg si waat muy ñett ñeent juróom juróom benn juróom ñaar jeex na boo koy wër nag sartaaluñ dara ne lii nga war a ñaan loo man baax na ñaan ko ci olof yàlla dégg na ko ñaanal ci tukulóor yàlla dégg na ko ñaanal ci séeréer wala njaago wala nga ñaan ci français wala ci anglais yàlla dégg na làng yëpp bañ a ko dégg moo leen ko déggale su ko defee nag boo ma nee rabbana atina fi dunya hasanatan ñaan gu baax la te bàyyiwul dara bàyyiwul teraangaay àdduna bàyyiwul teraangaay àllaaxira bàyyiwul ko ci yow bàyyiwul ko ci say ñoñ kon rabbana atina baax na su ko defee tamit nag di topp nit ki muy ñaan ngay ñaan di jaxase jarut ko raw na ma dégguma baat ba jarut ko jëlal sa ñaan ak bopp ndax mën naa am kay ñaan lay soxlaam ak sa soxla duñu benn kon matatu ko yow daal ñaanal loo man rek yàlla dégg na ko te yàlla nan la ko fayal ñëw nga ci place bi nga xam ne place am nanguwaayu ñaan la su ko defee booy wër kaaba gi noonu wax naa la ko soo toll rukkunul yamaan nii rek ab koñ la fa mooy tolloog ñetteeli koñ ba nga laal sa loxo rek fóon loxo bi su xatee ba mënoo ko bàyyi ko boo ñëwee nag ba fi nga tàmbalee woon muy xajarul aswad fóon ko soo ko mënul nga teg sa loxo fóon ko soo ko mënul bàyyi ko nga yëkkati sa loxo ne allahu akbar commencé nga nag boo ca del siwaatee waxaat ko muy benn nga del siwaat waxaat ko muy ñaar nga del siwaat waxaat ko muy ñett li ngay wër yépp nag yaa ngi ñaanaale wër ga pare na léegi juróom-ñaari yoon ya mat na bu manqué baaxut sartal nañ ca boo koy wër na nga laab ci xadas mooy soo xameen janaba sangul ku yor janaba du wër kaaba ga su la yo fekkee yore woo janaba jàppal kon xadasul akbar ak asxar yëpp danga caa war a am ba pare laaj la mu def la mu laaj nga door di ko mën a wér boo koy wër dañu bëgg nga suturaal sa awra su ko defee mooy tax nga mën koo mën a wér jublu ko timit jublu ga mooy nga koy wëree càmmooy yi fexe ba yoon ya mat wër ga pare na nag mat na ñaan nga léegi nag yaa ngi ko tëjee woon timit ñëw fóonaat ko boo ko mënut timit nga tolloog moom rek nga ñaan jeex na juróom-ñaari yoon ya xawala randu nag nga yéeg tuuti am na benn bul bu nekk ci sa ndeyjoor booy wër léegi-léegi sax mën nga koo dugalaale moo kaaba gi sorewuñ benn bul la bu taxaw daanaka du li muy sutee taxawaayu nit du bëri
mooy maqaamu Ibrahima ba muy tabax kaaba gi di yëkkati fondation ba foofa la tegoon bagaasam yi mu pour sànc bi pour mën a taxawal liggéey bi. foofa nag ca gannaawam nag lu yaatu la foofa ba gannaaw ba ca sam-sam foofa ba ngay sësee ca safaa foofa yëpp ci gannaaw maqaamu Ibrahima la bokk. waaye boo ne maqaamu Ibrahima lañ mu wax ca gannaawam damay sës ci bul bi gaa yey wër da ngay daanu ci sa kaw nga gaañu. moo tax foo ko jekkoo ca gannaawam lu mu sori sori baax na nga julli fa ñaari rakkaa ba tey tamit njàng ma nga jàngoon ba ngay tàggoo génn sa kër ak jàng bi nga jàngoon bi ngay xarmal soppeekuwut fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruuna fatiha ak lexlaas moom ngay jàng foofa muy ñaari rakkaaya ñaari rakkaaya nga bàyyi ko xel soo wëree ba pare te julli woo ñaari rakkaaya da ngay tuur deret kon faw nga julli ñaari rakkaaya bu ko fàtte. sooy wëral rek buy pare rek julli ñaar rakka julli nga ko pare na léegi nag ñaanal bu paree nga dem ca fële nga xam ne mooy maanaam safa nga xéeg ca kaw doj wa yow muy góor boo ca xéegee nag jëlal sa bët yi nga xool ko ca xajarul aswad fa mu toll boo ko xoolee rek nga ñaan fekk yaa ngi taxaw foofa jàkkaarloog moom ñaan nga ba pare nag léegi taxawal nga ñaan jàkkaarloog moom nag départ yaa ngi départ jëm marwa di dox ci diggante dox gi tamit ñaanal loo xam rek yàlla dégg na làng yëpp làng woo man baax na soo ñëwee ba tolloog fi sam-sam nekk ñaari làmp yu wert ña nga fa samp nañ ko fa def ko fa nga xaw a daw tuuti ñukki kem sa man boo paasee lampe bu wert ba doxaatal rek na nga manee continuel ba ngay yeggee marwa booy góor yéegal ca kaw doj wa nga ñaanati déparaat jëmaat safa léegi nag taxaw bi nga taxaw safa rek yoon la ba nga demee ba yegg marwa yoon la ba nga yeggee nga amagum nga dellusiwaat muy ñaar dellusiwaat muy ñett yoon wu ne yoonam la waaye bul jàpp ne dem geeg retour bi mooy benn yoon déedéet kon da nga sonn de dem gi rek yoonu boppam la dikki gi rek yoonu boppam la demaat yoonu boppam la su ko defee daw ga di juróom-ñaari yoon waaye taxawaay ba juróom-ñett lay doon moo taxoon ma ne la ba nga taxawee safaa rek amagum nga benn. moo tax safaa ngay tàmbalee mais marwa ngay jeexalee moo tax yonent bi mu ñëwee ba koy wër dafa ne maa ngi tàmbalee fi yàlla tàmbalee ba muy tudd safa ak marwa safa la njëkk a tudd ne inna safa wal marwata min sha'airillaahi kon moom laay njëkkee mu wax sahaaba yi ne ibda'u bi ma bada allah tàmbalee leen fi yàlla tàmbalee foofa yëpp ngay ñaan nag doo wax la bay kaw ndax booy la bay kaw ba xasee ga ca kaaba ga rek noppil boo koy wër ñaanal soo ca bàyyeekoo julli ñaar rakka ca maqaamu Ibrahima boo ca bàyyeekoo dellul ca safa nga taxaw fa ñaan xool sa bët bi mu jàkkaarloo xajarul aswad diggante bi dana war a mat juróom-ñaar fukki kilomètre juróom-ñaar fukki mètre kon ci guddu ñaay waaye boo taxawee foofu da nga mën a seen bul baag nañ nit ñi dugalee seen bopp yi ca biir da nga seen kaaba gaag la ca aju su ko defee nag nga départ rek nag jëm marwa foofa yëpp dox rek la benn diggante dong ngay ñàkk mooy diggante fi tolloog ñaari làmp yu wert yi xam naa diggante bi du passé fanweeri mètre jëm ñeen fukki mètre diggante bi ngay ñàkk du ko passé su paree nga doxaat continuer ca noona yaa ngi moom ca noona ba juróom-ñaari yoon yi mat waaye ala kulli haal juróom-ñaari yoon yi nag waaye juróom-ñetti yoon mooy nekk taxawaay ya léegi nag loola pare na dox nga safa ak marwa wëroon nga kaaba gi julli nga ñaari rakka dox nga safa ak marwa sa aj gi nag yaa ngee sori léegi nag demal nga ñibbi nga dallu nag da nga xaw a sonn su laajee nga nelaw ci sa hôtel ba nga nelaw waaye bul muur sa bopp bi de parce que xarmal doo muurooti sa bopp bi bul dagg say wedee bul dañal tilim de bul ray teeñ de yooyu yëpp na nga ko moytu nga daw ko
booy tëdd nelaw bul muur sa bopp bi bul laaloo parfum yooyu yëpp xarmal dana ko bañ, danaa la ko wax si. léegi nag demal nga ñibbi bët bu set su ko sa kartan ma ne del julli si ca jàkka jooje di masjidul haram. su sa dal bi soree da ngay fexe di julli si fajar rek ñibbi, boo ñibbee nga tëdd nelaw, bu añ jotee nga teel a añ, teel a dem julli fa tusubaar ak tàkkusaan door a ñib si. soo ko defee ñib si tuuti demaat nag julli fa timis ak gee door a ñib si. su boobaa da nga am occasion wu waxtu yëpp nga di ko fa jullee. te benn rakkaa ca foofa téeméeri junney rakkaa lay remplacer. profito ca kon bu baax a baax, promotion la, promotion dafa laaj profito. su boobaa nag kon loola ngay def yaag moom ca loola, yaag moom ca loola ba ñu ne nag gannaaw suba la tabaski bi. buñ ne gannaaw suba la tabaski bi rek nag dañ leen ko wax, ñu ne takk leen seeni bagage jarul muy bëri, seen yenn bagage yi bàyyi leen ko fii, denc leen seen xaalis yi ci seen kamra yi takk ko bu bëree bëri. wax naa la sàccee dañ faa bëri de. su ko defee ka takk say bagage nag, takk nga sa xaalis nag, yaa ngeeg sa xarmal nag, kaar yaa nga taxaw ca buntu hôtel ba, wàcc nga dugg nga ca yaa kaar ya ba ngeen jëm Minan. yegg nga Minan wàcc nga, da nga fa julli tusubaar boo teelee dem ak tàkkusaan. su ko defee léegi timit nag nga fanaan fa julli fa timis ak gexe. su boobaa timit nag nga wàññi leen, wàññil tusubaar ja ak tàkkusaan ja, waaye wàññil gexe ga timis kenn du ko wàññi. fajar ngeen julli fajar rek ke suba ga ak ñaar rakkaay fajar ya, da ngeen teel a yeewu ay 4 heures. kaar yaa nga taxaw nag ak njëkkalante ba léeg-léeg ngeen war caa dugg nag jëm Arafa. dugg ngeen ca kaar ya jëm ngeen Arafa, yaa nga jëm Arafa nag léegi yegg nga fa. tusubaar ak tàkkusaan nga wàññi leen te boole leen. wàññi gi ñaari rakkaa da ngay bu tusubaar jotee ngay xaar tuuti rek. sooy xaar tuuti rek léegi julli tusubaar ñaari rakkaa sëlmal, boo paree teg ca ñaari rakkaay tàkkusaan sëlmal mu jeex. jeex na ngeen nekk fa di jàng alquran ak ñaan, salaatu ala nabi ak laa ilaaha illallaah ak istighfar. foofa ngay nekk ba jant bi so. danañ door kënu ga rek nga dégg na jant bi sona, doo fa jullee timis nag. bu bay jant bay so rek fekk na yéen waru ngeen seen waru waaye ca oto ya di ñaan rek. heure boobu waxtu nangu ñaan la, ñaanal bu baax, bul fàtte dara. bu ma fàtte de, bul fàtte Seydi Mouhamadul Amin, bul fàtte sa mbokk yi, bul fàtte waa réew mi. ñaanal lu sa xel daj, ñaanal ci nawet bi, ñaanal ci guerre yi tàkk ci réew mi, waay tamit ñaanal ci jafe-jafe yi, ñaanal ci feebar yu bon yi, ñaanal ci deegu gaaw gi, ñaanal ci fan yu gàtt yi, ñaanal ci texe hadi gi, ñaanal ci pomu bari mi ci réew mi, ñaanal tabaarakallaahu lépp lu sa xel daj rek bu ca fàtte dara. Yonent bi nee na hatta xorom ci sa soxna si xoromee sax bu ko fàtte. kon ñaanal loo soxla ak loo soxlawul lépp te nga ñaanal ko say bokk. jant ba sona nag dóor nañ kënu ga, yéen a ngi départ nag jëm Musdalifa. Musdalifa googa nag da nga fa guddee yegg léeg-léeg ndax embouteillage bee xataay ba. boo fa yeggee wàccal nga julli timis 2 rakkaa, su paree nga julli 2 rakkaa gexe da nga koy wàññi. soo ko mënee fanaan fa moo gën, soo ko mënut wàcc nga timi rek baax na, waaye boo fa wàccut faw nga tuur deret. fanaan ga nag boo ko defee moo gën, waaye boo fanaanul tamit doo tuur deret. waaye yonent bi dafa fanaanoon moo gën. boo fa fanaanee ba bët set nga julli sa 2 rakkaay suba gannaaw 2 rakkaay fajar. am na place bu ñu tuddee masharul haram, alquran tudd na ko. nga taxaw fa di ñaan ba bët set li nga soxla yëpp ak liñ la soxlaal ñaan ko fa. soo fa bàyyeekoo nag
jëmal fekk for nga juróom-ñaari xeer yoo xam ne Musdalifa nga ko foree woon yaa nga jëm mi nan nag ca jamraat ya am na ca jamra gi ñu tuddee Aqaba ca kaw mu dégg nga moom ngay sànni bisimillahi allahu akbar sànni benn waxaat ko sànni ba muy juróom-ñaar nga door a nag déparé fa oto dana jafe léeg-léeg sax da ngay dox nga jóge koo fa nag jëm Makka soo jëm Makka rek directement Kaaba ga boo xegsee rek nag fi nga commencé woon a wër wax naa la ko mu tolloog lampe bu verte bi tolloog rëdd bu ñuul bi ci suuf tolloog xajarul aswad boobu ñuy fóon foofa ngay tàmbalee waatee nga wër di wëree Kaaba gi càmmooy loo ñaan baax na ba juróom-ñaari yoon ya mat bu juróom-ñaari yoon ya matee nag jullil ñaari rakkaa ca maqaamu Ibrahima bu ko fàtte de mooy tëj wër ba nga ko jullee ba pare léegi demal nag léegi ñi wat la bu la neexee watu nel bu la neexee nga wàññi sa kawar gi su fekkee jigéen nga bul watu nel wàññil rek booy góor nag bu la neexee nel bu la neexee nga def maanaam ñu coiffé la wàññi sa kawar gi léegi nag sa aj gi jeex na demal ci sa hôtel bi nga daloon yaa ngi sa caabi ca Makka nga ubbi ko nga sangu tuuroo parfum sol sa yére yi Sénégal yooya nga bàyyi woon fa jëlal benn yëri mbaa ñaar rek nag nga bàyyi fa sa xarmal léegi nag kaar baa ngi taxaw ci buntu hôtel bi di la xaar dugg nga ci ma nga jëmaat ak yow nag mi nan boo fa yeggee tëddal nga nelaw ci bis bi noppalu bu baax a baax a baax su ko defee boo fa toogee nelaw ba ca ëllëg sa tusubaar ak tàkkusaan yëpp foofu nga koy jullee waaye boo jullee tusubaar rek jamra ji moom nuyu na la gaawal nga for ñaar fukki xeer ak benn foo ko foree baax na nga dox nànk ànd ak say mbokk jëm ca jamraat ya nga jëm jamratul ula ngay njëkk a yegg sànni benn bisimillahi allahu akbar sànniwaat ñaar ba muy juróom-ñaari yoon nga ñaan dox tuuti rek daa di yegg ca jamratul wusta sànniwaat ba muy juróom-ñaari yoon nga doxaat tuuti xegg ca jamratul aqaba bi nga njëkkoon a sànni ca bisab tabaski ba nga sànniwaat ba muy juróom-ñaari yoon boo jëlee 3 fois 7 21 la lay jox muy ñaar fukki xeer ak benn xool ko bu baax a baax benn bañ cee manqué benn bu ca manqué dañ ko war a dabaatal te boo yoroon ñaar fukki xeer ak benn nga sànni gis nga xool benn manqué te xamoo ban la charia day wax ne tuumaalal sa bopp ne bu njëkk ba la nga foraat yeneen xeer su ko defee mottalil bu njëkk ba bennam ba boo ko sànnee juróom-ñaaram ya mat nga jëlaat juróom-ñaar sànni ko ci wusta jëlaat juróom-ñaar sànni ko ci aqaba xam nga loolu lépp day métti te bu fan yañ ko war a sànnee faatee te ñetti fanam ya da nga koo tuural deret da nga jënd gëléem de mbaa nga jënd nag de wala nga jënd xar mbaa bëy kon na nga ànd ak dal bu baax a baax a baax a baax fexe ba juróom-ñaari xeer yi mat sëkk boo ma ne bu xawee sax compliqué yaa ngi ñetti poos wala ñeent foral juróom-ñaari xeer def sa poosu ndeyjoor juróom-ñaari xeer poosu càmmooy juróom-ñaari xeer ci beneen poosu bi nekk sa tubéy bi nga sol nga konte waat ko ba mu wér di sànni ne bisimillahi allahu akbar jàpp ne benn bisimillahi allahu akbar ñaar ba juróom-ñaar ya mat lu ko defee loolu nga bàyyi ko ci xel ndax manki ga loolu la lay jural su ko defee nag kon sànni nga ko tey mooy tabaski nañ ba ca ëllëg sa rek nga sànniwaat ko ba ca ëllëgaat sa boo yàkkamtee ñibil soo yàkkamtewut sànniwaatal ca gannaaw ëllëgaat sa mu mat sëkk matal ga moo gën boo jëlee matal ga day nekk juróom-ñaar fukki xeer tolloog adadu kun ndax 3 fois 21 da lay jox 63 nga pilis ko ci 7 ya nga njëkkoon a sànni bisab tabaski ba mu jox la 70 kon képp ku matal am nga limab kun te kun nag xam nga baax na koo xam ne innama amru ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun kun lu baax a baax la lu jara kon sàkku la kon sànni nga sa aj gi mat na demal màkk sol sa yére Sénégal yi commencé nag bët bu set bul tayal de bul ne aj gi jeex na rek naa bàyyi ko de del julli ji bët bu set ca jàkka ja feeg yaa nga fa feeg ba say vol bi pare ndax man ngaa pare tegaat fa fukki fan ak nangam wala juróom-ñaari fan sans dépasse vol bi rek su ko defee nga toog fa bët bu set ngay julli ji comme na nga defee woon rek soo ñëwee tamit wëral kaaba gi sa xarmal moom jeex na
wër ko ni nga ko wëree woon ci sa yëree Sénégal yi soo paree nga julli ñaari rakkaa ci maqaama Ibrahima soo demee foofu nga bëri looy wër boo fa demee tamit sa julli yëpp ca Kaaba ga sa naafila yëpp ba ci safaak witar ca Kaaba ga jàngal alquran nekkal ca loola bañ wax la ne tey ngeen nit ñi bi nag wala suba gi te da ngeen di teel a xëy nga dem defi nag tawaaful widaa mooy tàggu ji Kaaba gi maa ngi ñibbi maa ngi lay tàggu waaye namm naa la dee te demaguma nga ñëwaat tamit xool fi lampe bu verte bi toll ak rëdd woowu ci suuf ci mokk kii bi maanaam karo yi tolloog xajirul aswad fa ñuy fóon foofa ngay tàmbali waatee ne bisimillahi allahu akbar tàmbali haat wër ko di ko wër càmmooy ba xeg siwaat muy benn nga defaat ko muy ñaar ba juróom-ñaari yoon ya mat sëkk nga julliwaat ñaari rakkaa ci maqaama Ibrahim ndax moom mooy tëj ak wër léegi nag nga ñaan ne Kaaba gi maa ngi lay tàggu yow yàlla maa ngi lay tàggu yow yonent bi maa ngi lay tàggu maa ngi lay ñaan li ma fi jaamu yàlla yépp mu tuuti mu bëri yàlla nga ko nangu li ma fi juum yépp yàlla nga ma ko jéggal ndax juum ba mooy yàlla ci Makka genn mooy yàlla ga dañ koy bind mooy yàlla yu bëri boo fa waxut dëgg te yaa nga Makka sa genn ñàkk wax dëgg gi mën naa remplacer téeméeri wax dëgg wala million boo fa sàccee sa genn sàcc gi junney sàcc mbaa millions yi sàcc lay remplacer boo fa jëwee wala nga xaste fa wala nga rambaaj fa wala nga nettali fa lu bon yooya yëpp tabaarakallaahu dañ la koy fulal bàkkaar yu bëree bëri kon yooya yëpp nag nga daw ko tàggu nga Kaaba gi sa liggéey bi jeex na ci aj gi su ko defee nga jël sa vol nag gaaw ñib si Sénégal boo tàggu woon Kaaba gi nag ba pare yàlla dogal vol ba fomm ñu ne demu leen tey waaye suba la mën ngaa demaan nga tàgguwaat Kaaba gi su ko defee tamit nu mu gën a bëri rek gën a baax yi woo tamit gën a sakkan kon ajangoog ca toftale ga commencé naa la ko fi nga tàggoo woon bàyyee ko Sénégal duggoon naa ak yow ba ca aéroportu Ndakaaru bi duggoon naa ak yow ba ca aéroportu Jidda ba wala Madina ba dugg naa ak yow ba ci sa hôtel yi dugg naa ak yow ba fa nga jëlee xarmale ci sa hôtel ba nga duggee Sul Xulayfa ak aj gi nga yéene muy ifraat mbaa tamatoo xiraan maa ak yow ba ca hôtel yi Makka ya ànd naa ak yow ba ca Kaabatal Musharrafa baak na nga ko wëree ànd naa ak yow ba ca Munaa waaye ànd naa ak yow tamit ba ca Musdalifa su ma la ko doon misaal nag ni mu mel daal ne la Munaa ak Arafa ak Musdalifa dama lay wax la daal Ndakaaru mooy Makka mu mel ni Grande Mosquée mooy Kaaba gi nekk nañ fa nag wàcc nañ waaye mi ngi mel ni ñii ngi wàcc Grand Yoff ñii ngi wàcc Xaar Yàlla ñenn ñi ña nga wàcc Medina kenn ku ne ak fa nga dal su ko defee nag ngeen dox yéen ñëpp dem ca Kaaba ga wëri ngeen ko ba ngeen ko defee nag ba def ko ni nga passé Grande Mosquée tuuti rek yéeg mel ni ca poste Medina foofa la dox Safa ak Marwa nekk dox nga ko ba pare liggéey ba jeex na léegi nag dem nga sa hôtel ba yaa xam Medina la yaa xam poste Medina la yaa xam Grand Yoff la ba ca bañ na gannaaw suba la tabaski bi nag nga war a génn booy génn nag maa ngi lay misaal ne la mi ngi mel ni yaa ngee jëm Thiès waaye jàppal ne Tëngéej daal mooy Munaa ba nga yeggee Tëngéej googu di Munaa ci bisab juróom-ñetteel bi foofa nga fanaan ngir wàññi yoon wàññi nga yoon yu bëri set na nag départ nga yaa nga jëm Thiès daal mooy Arafa ba nga ñëwee Arafa ci bisab juróom-ñeenteel bi maanaam nga yendu fa ba jant bi soxee la fa waaye doo fa fanaan nag bu jant bi soxee ngi door kënu gi rek dugg nga sa hôtel yaa ngi jëm si haat dëppaat jëm si jam ñaajo mooy Musdalifa ba nga ñëwee foofa nag nga julli fa timis ak gexe wàññi gexe ga waaye timis kenn du ko wàññi boo mënee fanaan moo gën soo ko mënut maanaam nga julli fa tabaarakallaahu nga timis ak gexe gi for fa juróom ñaari xeer soo ñëwee ba foofu rond point bi mooy masharul haram nga taxaw fa ñaan ba tabaarakallaahu sa xol sedd def nga lépp sa li nga bëgg a ñaan yaa ngi war a dëppaat nag ñëwaat minan gii nga xam ne waxoon naa la ko muy Tëngéej ba nga ñëwee ba minan nag ca rond point ba foofa mooy jamratul aqaba juróom-ñaari xeer ya nga foroon foofa nga sànni ko ci jamra jooju par benn nag ngay sànni ba mat juróom-ñaar nga départaatee Tëngéej gii nag jëm si waan Màkka gii di Ndakaaru Grande Mosquée gii di Kaaba gi ba nga ñëwee directement rek foofu nga jublu jëgmal wër ko juróom-ñaari yoon dem ca
poste Medina dox fa Safa ak Marwa su fekkee yow mii da ngaa defoon tamattu su fekkee da ngaa defoon xiraan wala ifraat boo doxee boo wëree Kaaba ga rek dootoo doxaat Safa ak Marwa ndax doxoon nga ko ca ba nga ñëwee bees ca Makka ja su ko defee nag léegi dox nga ko wër nga Kaaba ga ba pare julli nga ñaari rakkaa ci gannaawam tuuti rek mooy foofu gaa yi monté lampi solaire yi mooy tolloog maqaamu Ibrahima nga julli fa ñaari rakkaa ba nga jullee ba sëlmal rek nag yow léegi sa aj gi jeex na génnal wala fu la neex nga dem seet ku mën a watkat yaa nga taxaw sax ndax seen marché la nga demee ñu wat la léegi nag nga ñib si waat ki sa hôtel ba moo xam Grand Yoff la moo xam poste Médina la moo xam Almadi la ba nga fa demee nag léegi jël nga sa caabi dem nga ci sa toilette yi nga sangu sol sa yére Sénégal yi nag ne maa ngi jëmaat mu naagee nga xam ne moo doon Tëngéej léegi nag ñëw nga Minan nag foofa da nga fa am ñetti fan soo yàkkamtiwut boo yàkkamtee ñaari fan waaye fan yu yomb la rek tëdd yi jaamu yàlla defoo dara boo xamee ne julli nga tusubaar rek foral ñaar fukki xeer ak benn fenn fu ne ci ñetti jamra yi nga sànni fa juróom-ñaar nga xool ko ba mat sëkk nag mu bañ a manqué soo ko defee ñaari fan baax na soo defee ñetti fan tamit moo gën a baax fa man taajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man taaxara fala isma alayhi léegi nag pare nga ñib siwaat nga bàyyi ko nga Tëngéej ñëwaat nga Ndakaaru gii nga bàyyee koo xoon bëdkaati démb ñib si nga fi nag yaa ngi dalaa ci sa hôtel waxtu wu jot demal julli ji waxtu wu jot demal julli ji ba gaa yi ñëw ne yéen ngi ñëwoon ci vol sàngam kat suba ngeen a ñibbi wala gannaaw suba nga booñ ne suba la nga xaar bañ ne suba la wala tay la bu fa xatee ca bu xatut ca bis ba nga dem wëri Kaaba ga tàgg ko tàggoo nga sa aj gi jeex na demal nga ñibbi lii mooy aj daal ci tënk bi waaye dinaa la wax li aj di bañ boo ma toppee suba ci waxtu wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.